guerre bii di dox ci diggante Ukraine ak Russie ndekete doomi sénégalais yi muccuñ ci mbokki démbi réew mi asalaamaaleykum Malick Diop mi ñuy dégg ne jàpp nañ ko ci Ukraine ndeke am na beneen doomu Sénégal boo xam ne la ko ca dal doy na waar yal nañ yàlla musal. ñoo ngi ak magam Moustapha Mbaye ci ligne bi mu wax ñi beneen doomu Sénégal boo xam ne mu ngi dëkk ci région bu Kaffrine ci dëkk bi ñu naan Maabo mu nettali leen mbir mi nga xam ne dal na frèram boobee ci Russie. ñoo ngi dañu naan coow rek dem fekki Moustapha Mbaye ñu ngeeg Moustapha Mbaye ci ligne bi. ñu ngeeg Mamadou Moustapha Mbaye ci ligne bi Mamadou Moustapha. waaw Mamadou Moustapha nga am sa frère boo xam ne moom itamit bokkoon na ci mbir mi gannaaw bi ñuy wax mbir mi Malick Diop moomee nga xam ne dañ ne soldats yi Ukraine yi ñoo ko téye yow itamit sa mag boobee nga xam ne mook Malick Diop moomee taxul ñu sori sax fu ñu dëkk ndax ñoo bokk seen ndukkumaan gi di région Kaffrine bokk ci nu Saalum gi lan moo xew ci sa frère boobee. kooku noonu dafa nekkoon fële Qatar. dafa nekkoon Qatar. waaw. léegi moo am Qatar ay problème foofu. léegi moo ko tax a ñibbi si quoi. mooy kii ñuy wane ci image bi waaw. waaw léegi après moom ba mu ñëwee. dafa def fi ay 1 mois yooyu noonu rek. Sénégal. waaw Sénégal waaw. après mu ne ma day dem Russie quoi. léegi ba mu demee Russie. léegi gars yi dañ ko jël ñu dugal ko foofu si armée bi. mooy ci Wagner bi wala. waaw am na arme ba ñuy tuddee Wagner naa koy dégg. waaw. mais moom nag si biir loolu yëpp waxuma si dara. waaw. mais man ma toog un jour. benn waaye moo ma woo. africain la mais du sénégalais quoi. lum la woo. appel WhatsApp. mais jotuma. si la ma envoyé message. après ne ma sa mag bi daa blessé quoi. léegi bi ma waxee loolu comprendre ma de. léegi si laa ko jox sama benn boy muy wax ak moom. léegi mu ne seen commandant moo ko wax ne ko sama mag boobu Aliou daa décédé. comme que moom mënul ma ko wax directement après ma jox ko sama boy boobu moom wax ak moom. dafa bokkoon ci soldat yi doon xeex ci diggante Russie ak Ukraine. waaw. si lañ la jox xibaar ne dafa ñàkk bakkanam sa mag bi. waaw. après waaw ñëwal. mais ba tey nii man daal loolu laa si amagum loo xamante ni dégg naa ko si. mais kooku. waaw ñëw ko wax noonu si armée bi la nekkoon. ki la ko wax noonu africain boobu ci armée bi la nekkoon. waaw. moom nee na moom su tanee moom day demaat. d'accord moom dafa blessé nekk ci hôpital yi. waaw mais moom ñoom ñoo demoon ñu def formation signé foofu contrat. léegi ñu dem ñi blessé leen. après ñu andi leen hôpital. léegi bi leen andi hôpital sama mag bi Aliou. nee na daa toog ba ci kanam après nee na moom tane na quoi. moom Aliou. sa mag Aliou. après moom mu delluwaat ci armée bi fële. mu bàyyi copain boobu ci hôpital bi. léegi waa ji nee na ñu toog ay jours nii rek ay 10 jours yooyu rek. seen commandant bi woo ko jox ko sama numéro. ne ko pour mu woo ma wax ko na ko dafa décédé. maanaam dafa ñàkk bakkanam ci xeex bi. yow buñ ko waxee ci ne ñoom boo ne ñoom ñoo la woo. ñoom fan la ñuy jëlee sa numéro. waaw loolu tamit lu ma xaw a jaaxal la. parce que tamit man ñooñu ki ma woo noonu mosu am sama numéro. peut-être yow foo boobu. booy dugg am numéro yoo xamante ni da nga koy joxe. pour que soo décédé foofu ñu mën a woote seen bopp quoi. voilà mais kooku moom mosul am sama numéro moom grand copain. boo ne ñoo la woo ñoom fan la ñuy jëlee sa numéro. waaw loolu tamit lu ma xaw a jaaxal la. parce que tamit man ñooñu ki ma woo noonu mosul am sama numéro. peut-être yow foo boobu. booy dugg am numéro yoo xamante ni da nga koy joxe. pour que soo décédé foofu ñu mën a woote seen bopp quoi. voilà mais kooku moom mosul am sama numéro moom grand copain. mais ba mu fay dugg da ngeen jàpp ne dañuy am numéro ñëpp enregistré waale ak say numéro jege ñaale. pour bu dara xewee.
waaw loolu tamit laa gën a yaakaar. bi mu ko defee nan nga xamee ne kii mu lay wax nii sa mag ji la nan la def. parce que waa ji moom moo ma envoyé photo am. daf la envoyé photo mooy photo bii. waaw bi mu solee tenue bi voilà. mais yow bi mu nekkee foofu mosul la envoyé photo am yu mu solee tenue. non mosul bëgg ma xam ko sax. d'accord. mosul bëgg ma xam ko. d'accord su ma ko laajee tamit. du ma wax dara lu leer. ndax ci mbokk yi am na ñenn ñu ci xamoon ne kii dafa dem foofu dugg ci armée bi. ndax si seen famille am na ñu ci xamoon ne mu nga fa waaye dafa nekk ci armée bi. non kenn mësu koo xam de. parce que tamit xam naa lu ko gën a dugal ci loolu noonu ba fi dem tamit. yoonam bi daa am problème quoi. en situation. waaw mu jànkuwante ay coono yu bëree bëri. d'accord mu doon régler rek bëgg a lijjanti rek situation yi. xam naa moo gën a tax ba mu yéegee mu def directement ci armée bi. yéen a ngi moom mu ngi dëkk Maabo. Maabo dëkk waaw. biñ leen joxee xibaar bi jéem ngeen di defi jéego xool ndax matériel bàyyi na ko fa yu ñu mel wala it nan ngeen di def ba jot ci koor beeg yooyu yëpp ndax jéem ngeen koy def. waaw loolu yëpp ñu ngi ko doon lijjanti. mais tamit gars yi soo leen wooyee même seen commandant bi soo waxee ak moom. benn wax bi leen lay wax mooy ñooñu doon fu ñu dee. kenn mënu faa dem parce que foofu kenn mënu leen gis. loolu yëpp mu ngi am ci 2025 bii. waaw. kon loolu it nekk xibaar bu doy waar parce que gis nañ ko Sénégal ñi ngi wax Malick Diop moo xam ne soldats yi Ukraine ñu ngi ko téye ñi ñaan yàlla mu bàyyi ko luñ naan as tuut moo gën neen loolu it comme bakkan baa ngay dund rek alhamdulilah ñi ñaan yàlla mu mucc ci jàmm waaye ñi ngi ñaanal sa frère boobu it yàlla yóbbu ko aljana firdawsi. mu doon lu doy waar nag Malick looy soññi ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk yi mel ni Russie te it ñi leen di dugal ci armée boobee nga xam ne fa ngay xeex di jéngu ñi lay fay te it muy risque bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. xanaa ñu bàyyi xel seen bopp rek xam ne foofu moom soo ko yéegee moom am na leneen loo fa war a mën a liggéey lu mooy nga dem te dugg ci armée bi foofu moom boo ko duggee tamit moom jàppal na yow moom à tout moment sa bakkan mën na faa des parce que bari na ay liggéey yu fa nekk yoo xamante ne mën nga faa dem na liggéey. di fàttali ne yow ak kii yéen a bokk lan Aliou. ñoo bokk ndey ak baay man yéen a bokk ndey ak baay amoon na soxna. amul soxna. jotagut a am soxna. amagul dara. way juróomi ñi ngi Maabo. ñi ngi Maabo waaw. ñu ngi leen koy jaal bu baax ci turu démbi réew mi di wax rek ne mu ngi noonu moom itam muy jéyee joo xam ne am na fa ci diggante jéngumaan yi nekk Ukraine ak Russie. kookee di doomu Sénégal ñàkk fa bakkanam jërëjëf Mamadou Moustapha ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëfal lu bari ok di jaajëfal mbokki auditeurs yi Demb Réew mi yëpp.